Eumeu Sène moo ëpp gàllaaj ci mbër yi te Eumeu Sène moo gën a naka jàpp. ñema ma kaa wax. waaw akubar sëñ Mara loolu lu mu. bisu àjjuma ngay tombe wala bisu jeudi guddi jeudi ba sedd di àjjuma. la ilaha illallah. kilifa diine muy wàccal liggéey. Farba Ngom. waaw gis naa muy génn. waaw billaahi wallaahi wa taala. Boy Diop. ak Tafa Mbër. waaw. yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul ci ñaar ñooñu. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi nga xam ne yéen a safoo di ànd ak la chaîne leader Actu People mbokk réew mi mbokk bitim réew ñu nuyu leen bu baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defalee rek di leen jëlelil borom xam-xam yi ñi nga xamante ne bii dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg tey rek ñu ñëwaat seet si jëmm ji yaakaar naa miin ngeen ko ci suñu écran muy Serigne Mara Fall mi nga xamante ne bii moom laa tuddee le marabout de la diaspora Serigne Mara Fall le marabout de la diaspora ñu war a waxtaan ak moom tey li nga xam ne moom mooy actualité bi war a waxtaan ak moom ci wàllum seet wàllum nopp wàllum bayre wàllum musluwaay war a waxtaan ak moom ci wàllum papier wàllum këyit war a waxtaan ak moom ci impuissance sexuelle maanaam tële bëri na ci réew mi war a waxtaan ak moom ci actualité bi di nga xamante ne bii war nañ cee jublu nag tey assemblée nationale amoon na li nga xam ne moom mooy plénière le président Ousmane Sonko jàkkaarloo ak député yi mu war cee wax ay révélation yu doy waar convocation yi bëri na mu ne ma Cissé ñëwal ma wax la ci loo xamante ne bii du dañ ci mim réew ñu fàttali ne fan yee passé ñëwoon nañ jël si ko mu ne ñu Pokola Baldé yàggul dara dina génn incha allahu rabbi bu ma jubloo ci ay mbiram ba pare du yàgg ñu génn ko waxoon na fi ne am na kilifa diine gu mag xalifa général bu war a génn àdduna te yëpp gis nañ ko ñuy jaale suñu mbokk yi nga xam ne suñu xalifa bu tedd bi génn àdduna Serigne Mara Fall ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi ak mbokki biir réew mi ak mbokki bitim réew auzu billahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim dinaan ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bañ santaate yàlla julli ci Muhammad di nga nuyu di nga jox sa wàccuwaay nga nekk sama xarit nekk sama waay waaw jërëjëf sëñ bi di nga ñaanal sa site bi yéeg si kaw a kaw amin ya rabbal alamin amin si dooree alxuraanu karim amin ya ci rabbal kàttanu alamin kitaabullaahi amin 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 di nuyu sama sëriñ sëriñ Fallou Mbacke docteur lépp li nga xamante ni su mën na ko liggéey maam Cheikh Ahmadou Bamba yaa na ko suñu borom kàttan nag ba mun kaa yeggali amin ya rabbal alamin ci kàttanu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah amin ya rabbal alamin émission bi nag maa ngi koy may jigéen ñi waaw jigéen képp ku yaay waaw may naa la émission bi dëgg la képp ku yaay ngay nàmpal nga nekk jigéen jox naa la émission bi addiya may naa la émission bi addiya ndax émission yi jigéen ñi ñoo ko tax a jóg émission jigéen ñi nga dëgg la waaw jërëjëf Serigne Mara Fall foofu la ñuy tijjee dugg nag ci li nga xam ne moom mooy buntub ñaan buñ koy wax moom mooy seet Serigne Mara Fall ban façon seet lay seetee damay seetee si seetu gam di wax naa ko ay midaada maanaam ay yooni yoon waaw seet boo xamante ni seetu gam di nga tomb wax nga sa tuuru ndey wax nga sa tuuru baay wax nga loo xamante ni si boppam su ma ko waxee mbindeef gëw ma ni dina ko gaaw a dindi fii àdduna kenn mënut yàlla dong moo mën kenn xamut yàlla dong moo xam waaye dëgg la waaye daal képp ku dugg sama néeg ba ma seetal sama seetu ramdi bii si màggum yaa rasulillahi di nga si gis loo xamante ni si boppam dina nga xaw a yéem tuuti ndax nit soo mënagoon sa bopp dara wala nga xamagoon sa bopp dara kon doo soo sa daal di dem si ay maaman dëgg la kon umpare sa bopp dara moo tax nga dem si ay maaman pour ñu leeral sa bopp seetu ramdi bii ma yor nag mi ngi wàcce si yont yàlla Idrissa muy 16 buntu te buntu bu ne nee naa ak noo koy duggee fukki buntu ak juróom benn waaw mi ngi wàcce si tafi su géej ga yàgg naa kaa wax samay émission waaw kubar may seetee si moosa bu xonk di seetee si ay bëtu nit di seetee si kaamil alxuraan di seetee sax si kurus ma yàgg laa wax ne nga réew mii bu dee dàq naa fee gis ay nit am na ñoo xamante ni si boppam su ma leen dàqul gis dàquñu maa gis wallaay dëgg la ma toog fu leer yow seet bu wér loo xamante ne nekkul yëfu gone yëfu mag la koo fi mënul la de waa kay wallaay dëgg la jërëjëf Serigne Mara ci loolu laa bëgg ñu duggee ci wàllum
musluwaay. ndax réew mi jamono ji ñu nekk réew mi lëj la. réew mi bëri na ay lëj-lëj. rayante yi bëri na. li ñuy wax da ngay dox si mbedd bi ñu dab la dóor la nangu sa alal. Sëriñ Mara yor na kaaraange gu mat sëkk gu wóor goo xam ne. képp ku jëflante ak yow mucc nga ci loraange. yor naa kaaraange goo xamante ni si boppam boo koy bind guddi nga koy bind diggante 3 heures du matin jàpp 4 heures te weñ du la laal. laa ilaaha illallah. te boo ko bindee big bi nga koy bindee big boobu da nga koy damm def ko si biir saafara si jàmb ko. laa ilaaha illallah. nit ki bu koy sangoo da koy booleeg siñeer ak suufu bàmmeel loolu yàgg naa kaa wax. moom signeel. siñeer buy dund ngay dugal si biir saafara si sangoo ko. laa ilaaha illallah. ak bàmmeel boo xamante ni am na 3 fan. boo ko sa xasee ba sangoo. képp ku ko liggéey nga tiim bàmmeelam waaye si kaw yàlla ànd si nee naa ba tey si boppam. samay wax lépp lu may wax yàlla laa siy jiital. wallaay dëgg la. jàmbu xeebu la. du ma yàlla du ma yonent lu ma gis laa wax lu ma xam moom laay génne di wax askanu Sénégal. dëgg la wallaay dëgg la. képp koo xamante ne da ngaa nekk si entreprise ay nit di nga fa xeex wala ñu koy sot. fexe nga dégganteeg man. wallaay dëgg la. bis bu ñu jëfantee si màggum yàlla doo si gis loo xamante ni dara lu si metti lay doon. lépp loo si gis lu ngay gën a lay doon. waaw. Sëriñ Mara licencié yi bëri na. ñi nekkoon ci barab yi di liggéey ñu dàq leen fa bëri nañ. ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ci ay poste di liggéey. ñu dàq leen fa. Sëriñ Mara Fall yor na ay bagages yoo xamante ni boo jëflanteeg Sëriñ Mara. mu delloowaat la ci sa barabu liggéeyukaay. nee woon naa la si boppam. jamono yee si ginnaaw ma ne ka. nit a ngi nekk si entreprise am di liggéey jékki-jékki jóge si entreprise ba sànni tànkam di daw di dem. ñu naan dof na te fekk ne ku ko def loolu mi ngi dëkk ak moom. si même entreprise. nit a ngi xëy di soog sagaram di dem. yéen ay sagaram te fekk ne ku ko jege moo ko def loolu. laa ilaaha illallah. doomu aadama yi dañuy yàqante comme ay jën. wallaay dëgg la. xeebuñu yéebuñu bëgg ñu gis kuy dem. képp koo xam ne da ngay nekk si bërëb di fa liggéey sa xel du fa ne. wala sooy liggéey da ngay bëgg gaawantu wàcc bu ñu dégganteeg man ci kattanu yàlla bu ma ko defaree lu ma koy defar képp ku jëm si yow dara. dootu ko nettali. laa ilaaha illallah. ci kattanu alxuraanu këram bu dee soob na yàlla. waaw. jërëjëf Sëriñ Mara Fall la bu ngi noonu moom it di taalibe Sëriñ Fallu docteur numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne soxla nga ko rek nga woo ko ci 76 357 12 50. wala 70 876 72 37. dafay faral di xat nag comme ni ma koy waxee toujours waaye Sëriñ Mara rek buuxante rek mooy tax nga mën a yegsi si moom. Sëriñ Mara bëgg naa ñu waxtaan ci benn mbir moo xamante ne bii xew na ci jamono. muy naawtal. da ngay gis nit nekk ci barabu liggéey di fa liggéey ñu xëy rek naawtal ko mu génn barab place ba day mujj sax génn dëkk ba tuxu. kenn dootu xam fu mu nekk. bëri na ci ay nit ñu bëree ñoo xamante ni ñu bëri dañ leen a naawtal ba xamatuñ fu ñu nekk. nga ne ma naawtal yor naa ci solution boo xam ne ku ñu naawtal sa mbokk. boo ñëwee jëflante ak man ma delloo si waatal la ko ci sa famille. am na naawta yoo xam ne dañ koy def si picc àll yi te ñuy foofu si àll yi. waaw. laa ilaaha illallah. dañ koy jàmb saafara si jox ko picc bi mu naan ko. woo ñu defal ko sunguf picc bi naan ko woo ñu takkoo ko si tànk picc bi su jugee rek nit kooku day jug dem yoonam. laa ilaaha illallah. woo ñu daaj ko si guy ba pare tëgg naawtaak bi tëgg xaatim bi. te motuma xaatim boo xamante ni boo si dugg tuug nit ki da nga koy adapté doo bind tuug bi. xaatim boobu baaxut. xaatim boo xam ne ay chiffres nga koy def. xaatim boobu baaxut. am na nag dañ lay tas xiir suñu tëggee xaatim ba takk ko si picc bi su naawee nga jug dem. ñu toog fu ñu toog di weddi lu ñuy weddu mun nañ kaa weddi 2 fan mun nañ kaa weddi 4 fan. dootul ñibbisi. am na ñoo xam ne tukki nañ bëgg a ñëw si Sénégal fii mënuñoo fexe ba ñëw. wallaay bëri na. am na ñoo xam ne xëy nañ seeni mbokk di leen wër mënuñoo fexe ba teg bët seeni doom. wallaay bëri na. waaye léegi képp ku dégg wax ji. nga am lu mel noonu. dëgg la. si màggum yàlla boo ma indee yëge waa jooju. nee naa ba tàyyi. képp ku ñu tëj kaso. nga indi ma yëge ma génn ko si kaso ba. wallaay waxoon nga ko fi. képp ku ñu naawtaag boo ma indi yëge ma indi ko. si këram gu mun a nga delloo si waat ko. ma delloo si waat ko. wallaay dëgg la. képp koo xam ne dafa takk jabar mënut a toog si këram. di dox di dem nekk benn samba buy. waaw di tox di taxawaalu rek di tox di taxawaan. soo ma indi yëgeem wala suufu këram ci kàttanu yàlla dootul génn ci kër ga. dama koy dëj. liggéey wàcc rek toog uuf njabootam. am na ñoo xam te ne dañuy liggéey wàcc bu ñu weeree rek balaa ñu duggaat seen kër 1h du matin wala 2h. ak a bëri. am na ñoo xam ne seen i soxna pour ñu jot si ñoom bànneexu sëy sax jafe na. laa ilaaha illallah bëri na. nee naa émission bi. jigéen ñi laa koy réew. wallaay dëgg la. képp koo xam ne naawtal nañ la. nga dugg fu ne munoo fexe ba mu saafara bu ñu jëflantee si kàttanu yàlla doo si gis lu la métti. nee naa nga biir alxuraan gii
am na ay aaye ndawaan yoo xamante ni soo ko bindee jox ko nit ki mu sangu liggéey bu bon buñ ko munti def nga boole ko ak njugub. dee liggéey buñ ko munti def ak aaye yi ngay bind nga jox ko nit ki ak suuf suñ koy boole liggéey buñ ko munti def. day toj ci saasi. aaye nag du ma ko wax. ndax sëriñ yi yenn sëriñ yi dañoo mën a sàcc xam-xamu nit. waaw dañuy trafiqué de. waaye daal njugub daal mun naa ko see tudd daal. waaw dëgg la ak aaye yi ngay bind. ak aaye yi mu àndal. waaw jërëjëf sëñ Mara comme ni nga ko waxee. bëri na amaana suñu yaay booy yu bëri ñu ngi seen néegu sëy di sëy te amuñu bànneex bu sëy. nga xamante ni bii seen i borom kër da leen di takk indi leen si kër gi. di leen toroxal ñii ñu leen di tortiller ñii di leen di fitnaal ñii di leen di teg ay naqar yoo xamante ne bii naqar yu yéeme yu doy waar la. nga ne ma loolu maa ci am solution maa ci gaaw. déggoo ma dama ne la damaa mënut a gëm nga nekk góor. di labat ndaw si. mu ngay jaga ngay luyee ay 4x4. wallaay dëgg la. di luyee oto. di jaay ngóora. di jaay jomba ñaaw. di jaay jomba ñaaw. am na fi tëgg bi. wallaay bëri na. am na ñoo xam ne bu ñu bëggee jigéen. da ngeen di jaga ñoom si boppam. ñu luyee ay 4x4. pour nax xelu xale bu jigéen bi pour mën kaa jëriñoo. laa ilaaha illallah. sëy bëgg ñu ngi tas. góor ñi dañuy ñëw di seet si jigéen sumb loo xam ne newul si ñoom ku jigéen ki dem ba sëy si xam ne carrément ku góor ki lu mu leen waxoon nekkul dëgg. ñu bëgg a tas seen sëy. laa ilaaha illallah. woo ñu takk ndaw si ba pare nan ko baat bi sama benn baat la. waaw maa ko yor maay bu mbi. dama nga tax si farata yàlla sunna si Muhammad soo mënee toog soo mënul toog nga dem sa morom ñëw. loolu ñaaw na si te duñ la fase. ñaaw na. laa ilaaha illallah. nit ki nga xam ne ba dara doonu dara. mu bàyyi ñëpp topp la. gisul ndey gisul baay bu ñëwee sa kër jëm kaa jàpp ngi jëm yàlla. waaye nga naxtaan ndaw si ba takk ko pare indi ko sa kër di ko tottiire. loolu ñaaw na si doomu jullit. ñaaw na te bëri na si jamono ji. jigéen ñi tamit góor gu nga takk indi si këram na nga ko fas yéene sëy ngi jëm yaa Rasulillaah. mag du fo te caaxaan baaxul si réew mii ñu ne. dëgg la. waaye jigéen ñi. ñi ngi wét di yuuxu di jooy. seen néegu sëy te kenn tegu leen ko wudul sëriñ yi. sëriñ yi. nee naa ba tey réew mii ma ne. laa ilaaha illallah. mami Njege mami Yoto mami Wata rëg daawul dañ maa jox bopp. yaay borom réew mi. jigéen jàpp na ëmb di wét di jooy. te fekk ne ko ko trompé sëriñ bu mu demoon di fa ñaan loo moo ko ëmb. Allahu akbar. nga jaaxle fii gisoo ndey gisoo baay bëgg sëy lool dem si sëriñ bi gërëmal sa xel. jox nga sangu nga topp sëriñ ba comme xaar. laa ilaaha illallah. te ba nga doon dem si moom da ngaa bëggoon lu neexal sa diggante ak sa jëkkër. solution rek nga doon wuti. mi ngi noonu. wala soo demee ñu naan ko xees ki ak ku ñuul ki. Allahu akbar. dañ laa sëf. te fekk ne amaana loolu ñuy wax noonu dara amu si. ci sëriñ Mara. nu ñuy lekk sa xaalis nañuy wër yàlla booy nekk di wujje ñu naan la sa wujj bi baaxut mi ngi si yow jugal si sa bopp wutal ñaan sinon sa sëy day tas gan moo tas sëyam. Allahu akbar. ci sëñ Mara. lu ne yaa ko ñemee wax. nañu ñaanangante tey jàppante ngi jëmi yàlla Rasulillaah nee naa la. ñaan yàlla jafewut. wallaay jafewut. ñu nekk bitim réew. damaa jot seen i retour. bëri na. ñi ngi may jooytu waaye ñenn ñi ngi may sant. di ma gërëm. wallaay dëgg la. mënumaa gëm nga nekk si seddaay liggéey sa benn 500 000 yónnee ko sëriñ bi booleke la. cëy. ñaaw na si doomu jullit nañu waxante dëgg. kee nu mu doon def ba mu liggéey bu àllam ba jox la ko xamoo ko. wallaay. coono yi métti lañ ciy daj. waaw boo seetalee nit ki nga gis ni kii mënoo kaa fajag aajoom bàyyi ko mu dem seeti keneen. yàlla jeexut. wallaay dëgg la. am na ñoo xam ne mun nañoo seet nañu yem si seen i seet. ku mënul seet mun ñaanal nga bàyyi seet bi. nga bàyyi seet waaye nit ki kenn du ko ñaanal yàlla te doo ko defal si xaar wala doo ko seet ak. dëgg la. ñu bëri ñu ngi seet ak ay nit ki te ku ñuy seet ak gisuñu leen sax ñoom ñooñu sax gisuñu seen i bidéo. gisuñu seen bopp gisuñu seen bopp bay seet. la ilaha illallah. ndax dégg nga lu ma wax sëñ bi. maa la dégg. réew mi dama am lu ma métti sama xol. la ilaha te mënuma kaa joytu fenn. ci sëriñ Mara. ñu mën nañu génn présenté ne ñoom ñee mën nañ. ñu mënut taxaw ne mënuñu. wallaay dëgg la. nit ñi dañuy yàqante comme ay jën. wallaay dañuy fekk goggu set wicc yàq deram. wallaay dëgg la. ci sëñ Mara. dañuy fekk goggu set wicc. waaw yàq deram. yàq deram. te ki nga yàq deram moo nga gën are gën la rëtu. wallaay dëgg la. nit koo xamul nu ko ndayam bootee. da ngay maanu si moom nga veesi sa bopp. dëgg la sëriñ Mara. loolu kese la. jërëjëf sëriñ Mara Fall. ci noonu laay duggee ci wàllum papier wàllum diaspora bi.
diaspora bi moom bi ñu amee Serigne Mara ba léegi waxtuñu dara. ñi la xam di jëflante ak yow. ñi la xamagul nag moom bëgg naa ñu xam la mais ñi la xam ba pare. ay seede yu rafet la ñuy jox seede ci yow. ndax wàllum papier yaa ci aay yaa ci teg tànk. dama ne woon fii si boppam ku déposé ay papier ay yoonu yoon. bu ñu jëfantee su ma nga génnee sa saraxu rawaan génne sa xool sa vidéo heure bu muy dugg ak heure bu muy génn. su ma nga jàpp nga taxam jàpp nga tuuru yàlla boo demee déposé say kayit nga jot ko. walaay dëgg la. waaye ci kaw nag yàlla ànd si. yàlla ànd ci. ndax jàmm bi lépp looy def da nga siy jiital yàlla. walaay réew mii ma ne gisuma nit ku ma dàkk gis ci kër àdduna. amu fi. wala boog bu amee sax. amu fi sëñ Mara amu fi. waaw amu fi noonu laa ko mën a waxee. ñëpp ànd nañ seede ne Serigne Mara Fall li muy liggéey ci wàllum papier amul keneen ku ko fi man neewoon naa nga si jamono yee si ginnaaw ma ne sama wax jamaa buy dox si biir suuf la. wallaay dëgg la. lu may jot ci ay résultats këyit. kenn xamu nu mu toll. bari na lool. am na ñoo xam ne dañuy def escale si dëkk bu ñu ne. nit ñi bëgg leen a jàpp di ngeen yóbbu Sénégal. bëgg leen a ma jaara delloo ñoom si fenn génne loon ay sarax ñu génne ay sarax ñu jàll. laa ilaaha illallah. waaw samay sarax nag yomb na yombut. sama ñaan yomb na ndax luy faj aajo nit ki. àggut 50 000. àggut 50 000. te yàlla jafewut. loolu kese la. Serigne Mara Fall a ngi noonu la marabout de la diaspora. comme ni ma la koy waxee rek waa diaspora bi kontaan nañ ci yow lool ndax taxaw gi nga leen di taxaw am na solo. Serigne Mara xam naa ne tey waxtaan du yàgg du gudd. maanaam dañ koy tënk rek. ndax kat li nga fi waxoon lépp mu ngi fi nekk ci biir réew mi. Serigne Mara dafa am loo xam ne dama bëgg ñu taxaw ci tey. keroog dama fi ñëw. nga am ay loo ma wax. tegal ma sa loxo ci sa yet wi. ne ma. yàggatul dara Pokola Baldé dana génn. mais nag déet waaye sëñ bi nga ne ma gis naa ko nii. maa ngi ci ay mbiram te suma paree mu génn. nga sëgg si kii ne ma gis naa kilifa dina ko mag xalifa général bu wàññeeku. Serigne Mara Fall. xam-xam bi da koo donn wala xam-xam bi da koo jàng ji wala dafa am ñu nekk ci ay noppam di ko déey. man maa ne nga woon si boppam. gis naa Pokola Baldé di génn. yaakaar naa génn na. génn na ñëpp teg nañ ci seen bët. maa ngay waxaat fii ma toog ma ne nga si boppam. gis naa Maam Ndiaye Savon ñi nga xamante ni jàpp nañ ay nitam. ñuy génn te du yàgg dara. laa ilaaha illallah. ma taxaw waxaat dal ne nga. fii ma toog gis naa xalifa général bu mag boo xam ne faatu na. yaakaar naa si gaayee nii. wallaay yaa ko fi waxoon. man nag maa ngay waxaat fii ne nga gis naa ndaw boo xam ne tëggoon na soirée bu mag. du yàgg dara coow la di ko toppaat si biir soirée bu mu tëggoon ak jigéen. laa ilaaha illallah. bindaatan. ci sëñ Mara. gis nga ba réseaux sociaux yi. waaw. dinañ génne ay audio ba ki nga xamante ni ndaw la doon way nekk waykat bu siiw. këram di yënguwaat waaye yëngu bii moom bu yëngoo. nopp dina dal gémmiñ wala ay audio dina génn wala gis naa sax ay nit yu siy tàkkati ko bindal. laa ilaaha illallah. si soirée bi bii passé nii. sëñ ma Mara waxaat ne nga waat fii gisaat naa fii si boppam. Ousmane Sonko ak Jomaay lépp lu nga mu rëndamoon si seen nguur gii muy dem ba jëmi jamono lépp di leer. réewu Sénégal di neex xaalisu dëkk bi ñu changé ko. ba buñ ko changé si boppam du yàgg dara réewu Sénégal dugg si naataange bu leer nañ. waay amin waay sëñ bi. ma taxaw waxaat assemblée bi tey jii si boppam. assemblée nationale. lii nga xamante ne Ousmane Sonko tënk naka ak ñoom. gis naa si ay kilifa yoo xam ne dañuy retraité di déposé di bàyyi. ci maa assemblée wax lii gis naa si assemblée bi am na ñoo xam ne dañuy dugal seen këyit ne dañoo bàyyi dañuy bàyyi. laa ilaaha illallah. gis naa ki nga xamante ni convoqué nañ ko. gis naa koo xam ne convoqué nañ ko. kuñ convoqué. si nit koo xam ne faatu woon na ñuy topp faatoo bi naan ko leer naag leerut. kooku ñu koy convoqué di ko tëjaat kaso. ñu koy tëj kaso. bindal maa waxaat di laa ilaaha illallah. ki nga xam ne faatu na ñu am ay nit ñu nga xamante ni woo nañ leen si. ñuy audité dee boobu di enquête dee boobu. yuuxu di jub fi nga ko foogeewu di am koo xamante ni dañ ko siy tëj. sëñ Mara su boobaa sama nopp dina dëgg gémmiñ. Mara sama xel fi mu dem la. Farba Ngom. moom Farba Farba Ngom ci boppam. waaw. liberté bi muy doon ñaan. waaw gis naa ñu ko koy may muy génn. sëñ Mara waxaatal loolu nga ne. man maa ne Farba Ngom si boppam. gis naa ñu koy bàyyi muy génn si kaso ba. laa ilaaha illallah. loo mos a wax nit ñi teg nañ ci seen dañ bët koy may liberté provisoire. liberté provisoire. moom nañ koy may. loo mos a wax nit ñi teg nañ ci seen bët. at bii. gis naa ay xale yu bëri yoo xamante ni si boppam dañ leen di sàcc ay côté 5 ans 6 ans jàpp 7 ans. ñi sàcc. ñuy sàcc xale yi. ñu xewoon 2002 ak 2001 dina xewaat. laa ilaaha ma gis ñu ngeen di sàcc di jël seen tànk yi di ngeen dagg. wala seen loxo yi.
bindaatal allahu akbar. te fu muy gën a sosoo mu nekk si réew ñi nga xamante ne ñoo wër Sénégal la ilaha illallah. ci xale yu ndaw yi at bii Cey ma Sëñ gis si mag ñi bëri ñoo xam ne dañ ciy faatu ci biir at bi te fu ñuy bëggaa ñoo faatu dañuy njëkk a jàmbat seen tànk yi metti jàpp seen digg yi allahu akbar. ma gis si boppam réew mi neex na lool waaye gisaat naa leneen loo xamante ni si boppam ñema ma kaa wax allahu akbar sëñ Mara loolu lu mu. bii moom bis bu amee bisu àjjuma ngay tomber wala bisu jeudi guddi àjjuma ba sedd di àjjuma la ilaha illallah. kilifa diine bu nekkoon si dëkkam kàddu bu rëy kàddu gu neex su waxee ñëpp bég ñëpp kontaan muy wàccal liggéey la ilaha illallah. baal leen ma inna lillahi sëñ Mara lii laa gisaat ci réewu Sénégal ngeen baal ma ngi jëmi yàlla kilifa gu mag buy faatu buy wàccab liggéey. dafa taxawee ñaar bu jigéen taxawee bu góor waaye bu góor bi bu faatee askanu Sénégal dinañ sa ngéem de la ilaha illallah. cey sëñ Mara Fall waxati na. gis naa ki nga xamante ni si boppam ñi ngi koy convoqué su motu ni ko dina waxaat wax ju rëy ñu koy convoqué waat koo xam ne convoqué woon nañ ay nitam muy dem di teewee nit ñooñu moom it ñu koy wooluwaat di ko convoqué waat soo moytuwul ci wax joo xam ne wax na ko dégâts bu rëy ñu koy convoqué soo moytu mën nañ kaa tëj wala ñu koy jox rendez-vous wàllum kaso bindal allahu akbar. te sëñ Mara naa ki nga xamante ni amoon na poste bu mag si nguur gi ñu koy tebbi di ko jox di ko dàq wala suñ ko dàq ñuy dindi poste boobu ñu koy joxaat keneen ñu joxaat ko keneen. bindaatal lii ma ko wax moom si boppam ma ne waat fii gis naa réewu Jomaay Ousmane Sonko bii réew mi di neex waaye gisaat naa ki nga xamante ni jëkkër ak jabar ñuy jote ba jamante di fa amaat nit kuy faatu la ilaha illallah sëñ Mara waxoon nga ko ci korite gi de. gisaat naa faatu ndaw boo xam ne ndaw bu metti faatu bu metti la ilaha illallah. ma gis ki nga xamante ni si boppam dafa jugoon nekkoon ancien président si réew mi muy wàccum liggéey ancien président buy wàccub liggéey. ma gisaat ñaari oto yoo xam ne dañuy daw ba tase dee bu metti yu metti di si amaat billahi wallahi wa taala bakki yàlla dee bu metti accident bu soog bu metti buy amaat billahi wallahi wa taala si xaaju at bi wala boog bu at bi demee ba si biir sëñ Mara Fall. ma waxaat fi ne nga Boy Diop ak Tafa Mbeur waaw. yuuxu dina jub fuñ ko foogeewut si ñaar ñooñu foofu bëgg naa ñu dugg foofu. waaw sëñ Mara ci noonu la ñuy ñëwee nag ci actualité bi comme ni nga ko waxee léegi. démb. kii di Boy Diop ak Tafa Mbeur def face to face fële ci arène nationale. combat boobu sëñ Mara lan nga ma ci mën a may. combat boobu combat bu neex lay doon nekkul lu yàgg na combat bu gaaw lay doon. Diop doo Tafa Mbeur. waaye nag buñ demee ba agsi dinaa leen wax mbir mi nu muy demee waaye dama ne. waaw. soo bëggee dégg dëgg jamono ji fii may waxee ak yow ñoom ñaar ñooñu. jógaguma si xaalisu kenn ñaanaguma si kenn. ñaanalagoo ci kenn. waaw. la ilaha illallah. ay mbokk Diop doomu ñëwuñu si man. waaw. kon man duma mën a sori seen combat boobu. waaw luñ ma boole loolu laay bokk luñ ma boole du ma si bokk. dëgg la. waaye daal na ngeen xam ne combat boobu. jël bu leer nañu moo si am. jël bu leer nañu moo si am. te yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. allahu te akbar man si boppam maa bëgg a pare si ay làmb. allahu akbar. ndax dama di kilifa. te bëgguma nekkati si ay làmb xajatuma si yooyu. waaye sëñ Mara bul bàyyi làmb ji daal al foog nga jàppale xale yi. waaye dama ne combat boobu combat bu neex lay doon. dëgg la. yuuxu di jub fuñ ko foogewul noonu laa ko mën a waxee. waaye ñaanaguma si kenn. ñaanalagoo ci kenn. waaye ku ñëw seet si la. nga ñaanal ko. dëgg la. waaw sëñ Mara fi ma bëgg ñu jeexalee ko rek. Eumeu Sène dana bëreeg Franc. combat bi ñëwagul waaye jamono ji may wax ak yow. fan la toll ci wàllu mystique. jamono ji mu Eumeu Sène moo raw François. la ilaha illallah. te Eumeu Sène moo gën a naka jàpp si mbër yi. te. François bis buñ ko gëmloowee ne ko yaa mën Eumeu Sène dina nax dina juum. allahu akbar. Eumeu Sène moo gën a ëpp gàllaaj si mbër yi si wàllum baatin wàllum course. la ilaha illallah. waaye combat boobu moom comme lu ma waxoon sànq. damaa bëgg a neutre si mbirum combat. bu gënee jege danañ ci gën a xuus. waaw damaa bëgg a neutre si mbirum combat waaye Eumeu Sène fu mu nekk baax na. baax na. waaw Eumeu Sène fi nga nekk baax na te bu ko mës a teggi te yal na yàlla gën a taxaw.
bu mu teggi tànkam. loolu laa ko wax. Tapha Tine dem na ko dem na fële ca Togo. gis nga ko MMA bi. waaw am victoire bu rëy. waaw moom Tapha Tine. mu nekk ndam li nga xamante ne neex na askanu Sénégal gépp. ñu bëri na Tapha Tine dafa manqué ngemb ci làmb ji. waaw dafa manqué ngemb ndax dañ koy jàpp ndax Tapha Tine dafa war a am ku ko téye tuuru yàlla. ku ko téyel tur yàlla. Tapha Tine day indi ngembul jekk lool waaye si dernière minute yi ngay ñàkkee ay ndamam loolu dafa war a seet loolu lan la moo ko Siteu ñoo yem foofu. Tapha Tine ak Siteu ñoo xaw a méngoo loolu tuuti. gis nga Tapha Tine bu ma ko joxoon benn tegtal bu daw si làmb bu ko defoon. kon ñëpp ne gongo. Allahu akbar. ngembam bu muy bëri sunguf yi ñu koy sangoo bu muy bëri. nañ koy téye wàllum baatin wàllu kurus. ak wàllum sarax. bu ko defee rek ëllëg lu muy dugg nii mun na see am dëgg ndam. waaye bu utiliser sunguf yu bëri rek. te sunguf dafa am heure boo koy jox nit ki ak heure boo ko du jox nit ki. si dernière minute. baatin moo fay sax. te baatin nee naa nga ba tey baatin ak bëtu neen duñu benn. waaw. ndax akbar. baatin ak bëtu neen duñu benn. waaw. jërëjëf Serigne Mara. comme ni ma koy waxee rek képp koo xam ne da ngay laam-laamee naan xam-xam amut. da ngaa jëflante wut ak borom xam-xam. te ku jëflante ak Serigne Mara Fall da nga xam ne xam-xam am na dëgg jëflante nga ak borom xam-xam. Serigne Mara. kontaan nañ bu baax. ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yi. ba beneen yoon maa ngi ñaanal yàlla askanu Sénégal ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. nañu yërëm jigéen ñi. ngir jëm yaa Rasuulillaahi. amiin yaa rabbal aalamiin. jigéen ji nga xam ne gisul ndayam gisul baayam. nañ ko jéem a jàppale ngir jëm yàlla. dëgg la góor ñi nañu fas yéenee gore. ki nga xamante ni ba nga ko doon doxaan. di ko bëgg da nga kaa fekkoon nag ay nit mu bàyyi nit ñooñu topp nga ne nga yow la. kon nag boo ko takkee ba indi ko sa kër de koy jéem a jàppale. wallaay dëgg la. waaw képp ku yërëm jigéen yërëmoo kenn ku dul Muhammad. ndax Muhammad jigéen na ko njëkk a gëm. wallaay dëgg la jigéen na njëkk a rey si islam kon jigéen mooy arfatulaay ak si kaw suuf. nañ yërëm jigéen ñi jàppale ngir jëm yàlla. di ñaanal Sénégal gii ma ne. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. di nga ñaanal sa site bii. mu yéeg. amiin yaa rabbal aalamiin. ba raw bépp site. amiin yaa rabbal aalamiin sëñ bi. yow daal neex nga ma. neex naa nga. wallaay dëgg la. te yow laay safoo. neex nga ma lool sëñ bi. waaw kontaan naa ci yow yow yaay sama waay yaay sama xarit. wallaay kontaan naa ci yow. ñaan yaa ngi yegsi. yaa ngi na yéeg. amiin yaa rabbal ngi aalamiin. jëm yaa Rasuulillaahi. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf Serigne Mara kontaan naa ci yow lool wax dëgg yàlla. wax dëgg fa yàlla kontaan naa gis naa ñaani taxaw gi am na solo. di wax rek mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga sa aajo faju jokkool ak Serigne Mara Fall mu Serigne Fallu docteur numéro téléphone baa ngi nii ci écran bi affiché képp koo xam ne jokkoo nga ak jëmm ji di nga xam ne jokkoo nga ak ki jara jokkoo kii ni ma koy waxee rek dimbali jaamu yàlla yi rek moo tax a jóg Serigne Mara Fall dimbali jaamu yàlla yi dong ci lay xëy ci lay gont Serigne Mara askan wi kontaan nañ ci yow di lay ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram yàlla yokk xam-xam bi bu baax a baax yàlla guddal sa fan man de bëgg naa ci yow wax dëgg yàlla bëgg naa ci yow lool ndax ñaani am na solo lool nag jaajëf mbokk yi woy leen di abonné di aimé di partagé ñu del siwaat ak yéen beneen yoon incha allah ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع